boo ko munee bés boo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon booy tëdd juróom-ñaari yoon cat du mun ci yow da moom la dañ la fii bàyyi rek ku la ko yéene rek moo cay daanu ku ne yaay alku rek da nga tiim bàmmee la ku la fexeel dana ci des ku la jéemal mu jëm dana ñaaw ku la jógal yàqule. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm. amut ku cat toppul na waaye am na ñu mu dul jot ñu ne ko yow yonante bi gis nañ booy sol sa dàll da nga ne bismillah iyyaka na'budu nga sol ndeyjoor ne bismillah iyyaka nasta'inu nga sol càmmoñ mu ne ngir mu mucc ci cat ñu ne ko xanaa nekkatoo yonante bi mu ne ahankay bu may jottale alquran yàlla moo may defal protection yàlla moo may protéger moo may ñagal ba alquran du rax mais bu ma paree nit laa comme yéen danaa xiif lekk danaa mar naan am na ay soxna dana am ay njaboot dana aajoo ma tukki mu ne bu doon am na lu mun a jiitu ndogalu yàlla mu ne cat lay doon yal na yàlla musal ci cat. dafa am benn aaya bu nekk ci saar bu ñu tuddee tabaaraka mooy maa tara fil xalqi rahman min tafawut farjil basara hal tara min futur summa al basara karatayni yanqalibu ilayka al basaru xaasiyan wa xasiir aay boobu mooy aayee cat ci alquran boo ko munee bés boo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon booy tëdd juróom-ñaari yoon cat du mun ci yow da moom la dañ la fii bàyyi rek ku la ko yéene rek moo cay daanu ku ne yaay alku rek da nga tiim bàmmee la ku la fexeel dana ci des ku la jéemal mu jëm dana ñaaw ku la jógal yàqule bu fekkee mënoo ko da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon 70 waaye boo ko bindee daf ko saafara dafa am loo ciy boole mooy àll bu lakkee àll lu lakk bi lakk métti feu de brousse lu àll bi lakk-lakk foog nga seen place yu weex ci biir safara si tën a koo lakk moom la wax naan déenéer nga jël ko def ko ci saafara bi nga di ko sangoo léeg-léeg bu la cat duggee dafay bàyyi bu la cat duggul mën na laa topp waaye du la laal lii ngeen def ko seen yóbbal yàlla na si yàlla def barke ku ko mun bés bu nekk boo xëyee def ko juróom-ñaari yoon mooy aaya ñetteel ba ci ñeenteel ba boo xëyee juróom-ñaar booy tëdd juróom-ñaar boo ko munul neexalal taalibe mu bindal la ko waaye bu boobaa juróom-ñaar fukk la 70 nga def ci suuf bu nekk ci daay àll bu lakk ñuul kukk fa nga séen mu weex ca biir te laalu ko nga boole ko ci kuñ ne cat laal na ko bu ko defee cat bi bàyyi ko danga gis jigéen bu rafet ci koñ bi cat topp ko ba mu lamb kenn du ko wut si danga gis waxambaane bu génn mi ngi karawaata mi ngi kostinu cat topp ko ba ku mu labat nga lekk alalam daal di ko fumal kan fekk lépp cat rek la yal na yàlla musal ci cat yal na yàlla barkeel ko yàlla bu yàlla tas yaakaari jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mm-hmm.